salaamaaleykum monsieur le ministre El Malick Ndiaye ginnaaw bi la son excellence Bassirou Diomaye Faye wóoloo ba dénk la dem bi ak dikk bi ci biir réew mi nga ciy def tamit liggéey bu am solo boo xamante ni vraiment Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. mais tamit monsieur le ministre TER bii vraiment jot na sëkk ñu arrêté ko ba keroog seen travaux yi di pare. gis ngeen lii ngeen gis muy vidéo yi xale jigéen di daanu ci biir train bi di xëm man maa ko filmé tàncaloo bi train bi di daw di taxaw climatiseur yi doxul. moo waral li incident yi ngeen gis heureusement nag ba sapeur pompier mi ngi fi ak gendarmerie nationale sauvé nañ xale yi ba woo oto bi ñu évacuer leen yóbbu leen directement hôpital quoi. parce que train bi climatiseur yi doxul train bi mi ngi daw di taxaw pour man bërëngu dajul suuf nañu arrêté dem beeg dëkk bi ba keroog travaux yi di pare moo gën balaa nit di ci ñàkk bakkanam parce que vraiment terrain bi amul confort yàlla rek tax may wax gaaw na nag parce que amul circulation mais confort bi nekkatu fa ndax terrain bi dafay tàng jër da nga ciy yéeg ñaqatooy xepp climatiseur yi doxul moo war a booy di xam nii ci biir lii moom man maa ki tombé maa ko filmé gaaru Pikine jot na nag ñu arrêté ko sénégalais yi di jaar feneen ba keroog travaux yi di pare quoi parce que kii ñii ñett ñëpp mënoo ñàkk seen bakkan quoi jërë ngeen jëf